Salam alaikum. Assalamu alaikum, rahmatullah, cher Nalem. Je suis né sur tout le Maxantam. Je suis né sur tout le Maxantam. Je suis né sur tout le Maxantam. Ça m'a gagné rigolo là. Mais je tout me sauver sans bacan. Tout est là. Me sauver sans bacan. Alhamdulillah. Rassalamualaikum encore. Rassalamualaikum. Dilen ciaré ñep ku ci nek ci touram ak santam. Dilen jox sen waccu way, dilen dalal jamm, dina len dal len jamm am jamm ci barke Seyna Muhammad ñu commencé waxtaan gi tay ci jamm paré ko ci jamm ak salam. Comme ñu koy défé sa su nek. Waaw. Ñu bañ sallallahu alayhi wa salam. Ñu bañ ñu nent gi. Ñu bañ dëgg mëna dé ño xam nan fippu nan dé nan yuxu xam ngeen waaw ki xamagul lu may wolis mo ngi salaam aleikum xama dëggal ma dégg Waouh, venez faire comme moi. Venez faire comme moi. Voilà. Légui comme nous len koy waxe, di len siaré ñep ñu commencé waxtaan bi tay ci jamm ak salam. Amna ci ño xamné tay di len xawa xawa surpris wul touti parce que di len fogon ni que sama way tay du feñ quoi. Sama way du génn tay du wax. Xam nga? Parce que su ngeen sétlo way depuis un temps. Nous avons posé des questions pour nous tontons, mais pour nous tontons, c'est tout un problème. Les gars, si vous avez un top, vous avez un top. Vous avez un top. Jemma bloqué lu en fait ñom lolu len nar no lan jemma bloqué lu
je me teglu sama page pour légui man dotuma waxati kenen dotuma deglu gaay dotunu fi nek pour di ñew di mëna di deglu manala nak encore une énième de fois une mentitude de fois wala une cent millième de fois encore pour muy clair sen bop live yi dugunu ci demb dugunu ci barki demb dugunu ci barka demb ngi ci commencer yag dal té comme ni ma koy waxé bu nek fekk na nu fi bu nek rencontrer nañ ko on a appris à grandir avec cela et à trouver des solutions et à s'adapter dé golem insta yu may wax ak yeen sama principal Facebook comme ni ngi koy waxé rek mom bloquer nañ ko mom mo bloquer nañ ko pour 2 mois parce que ñom ci lolou lañ doon dox ci lolou lañ doon juk di jéma xol nu ñuy def pour bloquer luma pour légui dootuma génné mais c'était sans me connaître néna len sama gaay lu loxo defar loxo mën nako dindi lu ngeen konkon lu ngeen wacc lu ngeen nar xolal préparer ci sen bop gaay wajol nañ sen bop bu yaat lay lay ay 145000 compte yoy non dé golé ma amé ngeen am ay faux profil pour du dugg ci page jamburi di len saga di laqat non man nak xolal dama am ay profil yu bari bu ci nek ma link ko fu nek duggal ko ci ay roku tek de go len ma de li sa daf ma dal bu ñeuk ba de la départ ma out ci solution ba am ci ay genn genn kay débauché de gom da ngeen di fat fi ngeen bloquer fi ta buñ kay débloquer ma feulé djé feulé dakk ji muy wax ak mom bala ngeen di bloquer wat bi débloquer wat nen feulé ma feulat encore horizon bi ré ngeen bi de ngeen di sonal sen bop gor gorlu len sa tontu ya gor gorlu len ci jaamu yalla ragal len yalla te nek ay nit la len wax man sen yi ngeen di def sen affaire yu ngeen def neena len farajeewuma 0,00 apostrophe point à la ligne comme bok gor yalla xawma lan gor so warga gor so tontu ya pour l'instant dal deug na tamit nak amna ben mbake encore bu dagaleti ci affaire du yena ma gëna xam amna ay wax yo xamne ken du bëgg nu ébruité ko may sékku mi dé way lay lay amna abo bu nu jappati ci alentour mi am lu mi rawlé dako mbokk ñuuxiti magal oblige waxon na len ko fi la tok di wax gaay di massa man na len quand les magal approche là c'est les bouchées doubles bala ngeen di saga di ki di wax tok len ngeen xol khalisu magal bi majorité bi khalisu drogue la khalisu sacc ak khalisu proxenet dom ak kharam yi nek fi ay bec man na len Touba khalisu drogue fa ne khalisu blanchissement moy khalisu sacc ak khalisu proxenet kay way wax gi jeexna wa non néna len de daw ba ren déggaguma tidiane de néwuma amul mais c'est rare mota gaay bëgg morom c'est rare tidiane nga dégg len ci yoy ak ñeneen on va jamais dire jamais parce que quand tu dis jamais pitch yi ni dina outil morom duggal ko fa mais okal saison ba saison nawétane ba nawétane ngay dégg yene mais gaay ci at bi lu ñuy dagalé 11 billahi jam man sama ngi nan tenku damay tit man tam na lu bon tamé bana 11 billahi minash shaitani rajim kay damay tit billahi damay fa yom damay kam kay ki damay tit ba damay jaxassé sa lu may wa damay ñew depp carte gi yépp dagalé bi le dagalé national jaayum yamba bi grossiste xamna len ci dëkk bi faal mbake faal buso fal mbake fal buso xoma lan ki nangam c'est salopard de merde hein gaay de dagale wat nen amna ku nu japp magal oblige cotisation sa si dafa reuy gaay beug ne no xam nga njabar nit ñi investissement bi tamit nak du yaqku day fay parce que lu ci gaay dugal su nit ñi ñoy bala no dem bayyi sen sagaru wecciti comme bok moy lolu sa way ci jaayum yamba gu metti la nek yow am ki drop la japp nañ ko mais du nu choppel wax gi du juk kaw aw nan di tay ñoo koy yëg ak yeen ngeen wax bu gaaw mu sédat mais su nekkon doomu ma paté dé wala doomu ma samb wala ma dem wala aji ummi wala aji faatu boba non yek nawlé yek koñ bék dekkondo yek tout le monde au courant tout le monde da ba yëg ngeen doomu diw bi lu ngi ka japp do doon jaay yamba mo doon jaay yamba ci koñ boy dam la ngeen fo fulé way waaw man de diw bett na ma ndeysaan nekete lu muy romb fi yépp di baax lu day jaay yamba
grawul mais mbake mbake bi jaay yamba mom ken du ci wax gaay duñ ko soril de wax gi du beuri wax gi du sori mbake la sante quoi yamba bobu dafa set yamba wu aljana yi lay don yamba wu ki quoi ponu yi comme ñom ñu ngi waxe ponu yi lay don quoi yamba wu fir ndaw ci yu serigne touba yi ah ñom ño xam ñu ngi géré señ bi mom jaayu yamba ma graw la señ bi ndeysan wa fal mbak ñu ngi koy au lieu sa nuwaré dañuy dem outil siar dem siar yi señ bi dealer ay hasla wu serigne gën yo ay vrai Pablo Escobar la lay tégal ay Pablo ya lu ngeen yor né na len djégéwul sax tarixa yi sax dag len yo ba ya lu ngeen yor secte la secte une vraie secte comme gué am lu nane les frères de notre frère d'Amazon les gars comme guerrieros gars ay affaire de secte deug la ni def ces vrais salopards là ché en tout cas c'est bizarre c'est bizarre quoi tafagi néna sa fenni motax muy son et là c'est dommage nous ni def comment on va faire néna la jamono ji nu toll ñun suñu génération ak ndaw yi ni ku ci wax su ngeen démé ba japp ni ka ay fenn la rek sen gatché la da ngeen wala tej sen gat comme numa koy waxé suñu démé ba ngeen créer fi toute une jeunesse de mensonge toute une jeunesse de fenn kat wala jeunesse bo xamna ni ke geumatu nu sen bop munu no wax deug wuñu a ki la faute gestu wat len rek ngeen xol suñu amé ay paw domaram ay père noëlu fenn kat hein ay grand wu dul kat tapet baña liguey beug lu yomb weur tok ci ki di fenn normal que legui nak ñun suñu ñëwé tamit di wax ngeen nanu ay fenn kat len c'est simple la len tagal ni su ngeen démé ba ngeen gis ni que cette jeunesse a des lacunes rek wala a des problèmes wala amna lu ngeen bëgg duggal sen lamine pour wax ko rek regardez a ki la faute yeen fan ngeen nekkone yeen vous étiez où paye ananou won voilà donc fermez la ngeen deglu ne daj te ngeen da di top suñu ginnaw voilà parce que ba ngeen walé xex xolen légui nak c'est notre tour ñun ndaw ñu ngeen dañ bay ci galé tolo non ak yeen te su ngeen waxé lu neexul du leen di ñuus lool xam ngeen ko suñu grand yi nak lay waxal xam ngeen ni ko tolo ne nak yeen amatul ay grand boy toll fi xëccu nopp door dakk ci galé gi kajji ko ci ginnaw wax yoy non boy bu ngeen fi wax lu ko neexul mu fekk ci ko defante ko ak yeen parce que ba ngeen walé xex xolen ay defaya ngeen ngeen bëgg fay nek légui ci réseaux sociaux yi bëgg fay amerder les gens être là à parler à mener vos grands gueules là fermez la quoi c'est ça le truc fermez la ba lay nonu lijeenti sun bop fermez la ouais sénégal waaw macron ko donu de deug rek waxuma la sénégal macron ko mom rek de mais sénégal héritage macron donné lu macron la xam nga donna ay boy seuti ni di nan sama ki may seutu diw mo tanu don na japp ni ka nak lu nu don lom ñep ak ñom sen bop sa macron mo len don parce que sénégal deuk fédère bla macron seutu fédère bla yeah hala degluma degay ah do lu kay def ni togn la may nak billahi lezi kun yakar ni dunu ngi dey sa ayow yen allez-y vous faire foutre xam ngeen wax gi moy lan allez-y vous faire foutre te ngeen noppale ku nandox gasra marak len wax parce que vous nous emmerdez à un moment bah yeah vous ne pouvez pas être là à parler tout ce que vous voulez racontez votre merde le mettre sur le dos du prophète le mettre sur une religion qui est nous nga wati respectée par des milliards de personnes vous venez là avec votre merde et que on vous remet sur le droit chemin vous voulez pleurnicher sur les gens et que da ngay togn wala ki nangam allez vous faire foutre vous croyez que on en a qu'à foutre de vos états d'âme wala que quoi on en a qu'à foutre parce que su ngeen di wax dara ci yonenté gi sallalahu alayhi wasallam du ngeen ko pesé su ngeen di wax dara ci yalla gi sunu borom du ngeen ko xalat da ngeen fogné ni que ay fow kay len mais nak légui tamit sen boss su ñëwé
digérez-le et la fermez, quoi. C'est ça le truc, faut pas nous emmerder. Salallahu alayhi wa sallam, liguez-le, bon, dame, n'y a pas de l'eau, n'y a pas de l'eau, n'y a pas de l'eau. Me, that bitch, I don't understand her. What you try to do? Motax da manalen sama gay wax gi metti won xam ngeen yeen lu len nakari ak ñun lu ñu nakari c'est pas beaucoup c'est différent yeen lu len nakari mëno len ko expliquer ñun ñu nakari on vous les a dit clairement té c'est pas méchant té on l'a posé on l'a formulé à quelques mots moy question yi da soxla réponse lu ñuy wax c'est clair et c'est simple. Le reste, après, c'est vous de le trouver. Voilà, il y a des gens qui ont tout ça. Bob, nous sommes une question. Bob, balayez nos cas et tectez mon New York au dilemme. Le reste là, hein, des gens qui ont déjà posé question. Mais tant tous les Nungiriyal là, aïe Juliet Ngen, aïe Kingen, parce que des gnasi, aïe vidéo là, t'es Bob là et commence. Gagne but talk né, dougen Juliet Murit Ngen. Comme Bob prépare les dîners les news. Du ngeen julit ngeen ne mourit ngeen genn len ci julit ki c'est là maintenant qu'on va commencer à niquer votre race parce que duñ len mayeti dara mo on peut pas accepter ni que du ngeen ay julit mourit ngeen ba pare ngeen am votre mot à dire ci sallallahu alayhi wa sallam on vous casse la gueule comme bok du ngeen ay julit mourit ngeen rocci len sen lamiñ ba mu set ci sallallahu alayhi wa sallam parce que vous n'avez pas votre mot à dire vous n'êtes pas des musulmans. Vous devez la fermer. Lolu faut que nous clair. Et là, dorénavant, on va mettre ce point. Soit vous êtes musulman, top ce ginnaw sallallahu alayhi wa sallam, soit vous êtes ay julit, mourid ngén xom lu ngén ko lijeunté, vous partez le faire ayaté ngén génné sallallahu alayhi wa sallam dans vos conneries et qu'on fait la démarcation. Dès clair, on va vous casser la gueule à cause de ces futilités voilà de ces rigolades là. C'est fini ça. C'est fini. Nous le noir c'est clair. C'est clair comme de l'eau de roche. Arrêtez de tourner et à raconter vos pépins qui n'ont on s'en tape. Madame ni que c'est Père Noël mais moi fait toc. Dadi n'est que du gon si pièce. Gisio n'est que toc. Serigne Touba toc. Mourou mou fini n'est que dadi dem si Serigne Touba parce que Serigne Touba ngén am. Lepp ngi lèr. Néna lène. Di ngén nu tontu wala nu nokku lène. Ay julit ngén wala ay lènen ngén. Lolu kay lène té né ngén nak doy ko to lène julit. Comme bok nak na julit yi nek bi Sénégal jël sen matuway. C'est tout. Nous musulmans, nous ni bok diiné gi, nous ni sék affaire, nañ jël suñu matuway. Point. Gaay wax nañu ko mu clair et net parce que c'est ni doxalin, du doxalinu julit, du waxulu julit, du taxawayu julit. Ton julit bo xamné sa dañ kay laaj mu saga la. Lool est-ce que ñun islam do no jangal li? Islam jangalu ñu li? Simple question ay saga. Waaw sa gemiñ xassaw na saga. Sa bu tak na suuf saga. Non non, islam nenen ken newul du xex. Mais l'islam, c'est last cri, le dernier combat. Mais salam alaikum, malaikum salam. 1, 2, 3, ce col tangana. 1, 2, 3, ce col di bakbaha. 1, 2, 3, ce gemin mi di genne ay calamité. Ay affaire, c'est parce que Iblis moulan gembo. Iblis nga andal. Iblis nga takawal. Iblis nga fitéwal. Parce que lu bon, c'est Iblis rek la mene fete. Mene nou ko bole si wakum yalla. Yalla wakum yalla. Foun ko tek la la wa. Iblis day sap. Day sap. Mota sun fitoge di wakum yalla. Gaye di sap. Iblis yi di sap. Gaay nak julitu Sénégal yi nen woné sen bop nen wax sen nen ko léral gaay nenen du noy julit comme bok lepp lu tak ci julit ni ko fokk nu lijeenti ko sudul lo non ñun lañuy muuro dem def sen musiba nu daadi nu jël def tout le monde dans le même pot fekk ni ko bok nu yemu nous sommes pas les mêmes nous sommes pas pareils nous avons pas les mêmes ambitions nous avons pas les mêmes choses donc faut que ça soit clair. On ne va pas accepter une communauté qui vient, qui se soit disant des musulmans, qui part pour foutre la merde et après venir mettre ça sur le dos de tout le monde. On ne va pas accepter ça. Eux-mêmes, ils nous ont dit qu'ils ne sont pas des musulmans. Donc, on doit s'occuper de cela. Ils ont qu'à aller faire ce qu'ils font ailleurs et ne pas venir se mélanger avec nous parce que ce sont ces gens de personnes qui nous mettent des problèmes. C'est ce que je veux dire. Si vous avez dit, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit l'islam. Wedi net islam ñom seen bop seen ñofu bop leen créer seen kilifa yu leen di jité suñu wax du leen wax waxu su yalla su waxu yonenté gi non
waxu ci serigne touba la len di wax di gëna sargal di gëna magal satch bi hold up bobu ñu fi taxawé ñom tamit loolu len gëm parce que ñu len jité sax suñu ñëwé duñ ko waccé duñu giifal affaire bi duñ len dello wat malgré ni ko gis ngeen dray yu ma len gënné tous ces dérapages ñu fi gënné diko wax diko def ci ay vidéo diko matérialiser dang sé dégg kenn kasso gi dang sé dégg kenn ku ñu news comme nous ko défé won Moussa Mbay wala kenen ko fi waxone ni que wala comme Assane Diouf tamé bu fi lajone milliardu basi comme nous ko fi défone hein ak vidéo bu ma lewone gaane buñ fi don ciaw kenen kuñ fi dakk tamé ligéy kay tap tamou néwone ni que señ bi da don génn ak Aïda Diallo ñom ñep lu leen def parce que dono wax deug waw du leen dem ciaw leen door leen ki nangam mais ñu fi taxaw ñew profané la la wax ligéy sallallahu alayhi wasallam wax lu leen neex taxaw di wax ay waxu dof lan mo len ci dal ñu su metté ba metti ñu len señ bi woona len djéggaluna señ bi woona la tek vidéo mu ñom ñop du tok mu tok diko señ bi di waxtaan après ñu dal di paré né waaw señ bi woona ko djéggaluna problème bi djéxna c'est ça chaque jour notre truc après nak yo tu trouves que señ bobu nonu tay man je me suis surpris boy bu fi wacc don nan serigne touba mo fi def lu fi ken deful mo ñoo fekk lu toll ni yonente gi xawma la mu satch ko tok te waxul tok nopi daal di wax ay affaire ba daal di ne no su dulon serigne touba sa ken du defar yonente gi ce petit con là après bako serigne bi wote ñu woné wat ah non yag na ki nangam serigne bi wote won la fa la muju tok waw li ay yeddante waw li de mom serigne touba bëgguko nañ ko delu ap waxam bu rafet bi yeb mom mu don wax lol mom mo delu wat encore ci vidéo tok di nan non suma duggone ci bir nek daali gis yonenté gi gis serigne touba ma rombo yonenté gi daali dem ci serigne touba comme mom mu don wax ay dou lol mu don wax dara ñoru ko ci parce que affaire bi dafa no bruit dafa no beul xamna ni que amna fu mu toll mo taxal mu iri nit ñi daali def toute cette mascara mais après fu mu mujj ak boy bom non gaay dem la ngeen xol boy bi lér na ma ni ko suñuy tagoniko boy bi duñ koy jox enveloppe bu doun wala jox le wala instable boy bi mo ngi bok ci notable mouride yu len di waxal di len téwal nek yor fa grade wala rôle am fu mu taxaw lolou kay ma len ko dam len nang ko dem nang ko nanu gaay wëral fa la boy bi nek jamono ji ci Johnson bi fa la boy bi nek ci Johnson bi jamono ji nanu ko gaay xolal né di don wax gi du sori dé mais ben Moussa Camara moy laacé question 5 mois nu saga ndem yeah question mais yonenté gi luñ ko wax lepp non wa bayil wa li c'est du passé fatil nak nit day bayyi ciow wa nit du top ba mu seuss señ bi wona ko djégaluna wa waki ni nangam hein come on wax gi anamu mom bu woté demb téré fi xalé bu ndaw bu taxaw wax fi musibam si yonenté gi ak serigne touba nu wax di mom mo wëlbeutu ko wat encore doli musiba bi tawli ñew tok gaay di ñuy fenn ñun la ñuy foyé motax manéne gaay comme ñom nénéne du noy julit ay mourid leen dem leen ba bëgg créer sen affaireu bop ah julit so amé sénégal nan woné suñu bop waaw nan woné suñu bop li jënti ko parce que soit nak fi lañu xamé ni que ñun ño nekk ci du yoon wala ñom ño nekk ci yoon parce que faut que mu clair ñi faut que nous démontrer ko wax ko de a par de a c'est non ah en tout cas man de wax na len ko wax gi clair na wax gi deg na ko waaw wax gi le ñom wax nañ ko mu leer deg na ko te ñong koy dox ñong ni diko def ñong koy gis nak legi nak imam yi waaw yeneen ki ak nitu yalla yi su ngeen bëgge sen ki ah mo ngi non su ngeen app wax gi heure wax jot na de da ngeen ko tek tekara rek tok nopi ñi nak ñu leen gëna reuy lamine wax nañ ba gis ngeen fu ñu toll ngir lamine gu reuy mo leen andi fi rek nopi du jaamu yalla nopi do len ci gagner dara du dem fenn sen yef yoy do ngeen di fenn nan soutureman mandu ba ci yalla gi nak mom ay fenn la mandu ba ci jaamu fenn la de fenn la gaay sa lamine gu reuy gi ku laccé nu saga ku wax nu door la ku wax nu ki gis ngeen fu nu waxi gis ngeen affaire bi nu mu tollu dem len ba legui region len soxla dem len ba legui dekk bi fokk len ñoko mom du ñuy taxaw di feug sen dënd na len dekk bi ku jaaru ci ñom do ko jël du ñuy taxaw dina len ñoo libéré dekk bi ñoo xéxal islam so togué wulbeutiku lacc len ci question num fa démé nu saga la lamine bu reuy ñoo ngi tok di noppé ñun nak nu né ñun gëmunu su aha wa salam nan sa né rek dé
Après demain encore, il faut vous surprendre encore de voir encore des jeunes qui vont se réveiller, nos petits-enfants ou nos enfants, péter des plombs. Malin ko wax de, nen tok rek, faut encore vous surprendre d'ici 10 ans, 15 ans, voir la nouvelle génération venir péter des plombs. Waouh, tan sonné. Nen sonné rek, nek fini di tit, di ragal, tit ken duko déwalé, bay fa. Tit ken duko toyo, yobou fenn, ken du ko ragal bay, ragal si yep yalla la. Ta ragal yep yalla la. Do ne da nga gëm yalla wolu ko jito ko ba paré tapette ragal gëm yalla wolu yalla jito ko ragal way bayil way demal xoli lenen va chercher autre chose ragal yep yalla la bay val do xé lenen men ri xéxal yalla nek ci yoonu yalla nek suñu yalla bëgg nek yow ngay ragal ah bayilen bayil nga wuti lenen bayilen wuti lenen. Pape Omar Diouf, ma mère est décédée le 15 novembre 2014. Lol, ñepp xam nañ ko. Mo ngi ci sama photo Facebook, ma def ko en clair grand bam tek ko. Deeng nga tek manam ni que cimetière bamélo mo wër aduna lepp nu won ma tok jakalo ki ku mënul ku jangul yow la quoi. Ya ngi comprendre. Lolou c'est pas le problème. Ma mère est morte le 15 novembre. Ça a été le jour maintenant là où les questions ont commencé à se poser. Donc, amul problème. Donc, si vous voulez un jour Magal, vous avez 15 novembre 2014. C'est un bon jour pour Magal. Parce que vous avez 10 jours de safar, vous savez que vous avez 10 jours de safar. Au moins 15 novembre, vous avez 10 jours de safar. La mort d'une grande dame qui a donné au monde le gars qui est venu faire sortir vos mensonges. Mais vous avez 10 jours de safar, vous savez que vous avez 10 jours de safar. Vous avez 10 jours de safar. Vous avez 10 jours de safar. Soudé ñibisi la lan ngeen di magal ci ñibisi wu lan 7 ans 7 mois au kasso donc képp ku génn dal kasso na may magal c'est comme si gaay lu doon wax naan waaw so génné kasso demal sangu geej mbété déllu wat de gol mo wax dé mbété déllu wat duggu génn rek duggu génn comme vague yi numuy duggé di génn waaw comme vague yi numuy duggé di génn mbété duggu génn mota gaay sen mandat des poids di len xaar toujours ci buntu bi ma ala ko wax yow sa waji da ngay ki do né da ba kuro maki nak moma ki neena la kuro maki mom amna bu ko doy weng man ma nekul ak mom di sonde kuro maki su amé limi wax na len wax mom seyem fu mu jaar lutax mom mu teu am jeuker xam nga mom da fay wax mom bosom mo ngi dund ay domam mo ngi dund gatché mo nara gëna bon sax comme ni man sama nday lumu dédé mo ngi ci souf day jëm ut numuy gatchalé sama nday munu ko gatché day son mais mom lutax mu lamb seyem bek 5-5 problème yi mu am États-Unis lutax muy teup état bu ne doy out lu muy léral na léral ci lolu pas genn na fi vidéo lég saga ndem mom wax ndem tiagala wax yeb ki comme man maire bu toll non bo xamné saga na ndem fu nek ci réseaux sociaux mu lamb xéssal ba kenn taxawul hein kenn xamul nan lay démé hein tok fi ni di waxanté ak mom non je me retarde je tourne je tourne je tourne man kay néna len tontuy les questions là fu ngén ci toll kuro maki amna lu ko doy mbubok tubey na ko lijeenti xale yu ndaw yi ay seureum ay petit seureum ay morom mu jegam ñoko teye ci ki bi diko defaral bagage dego fi la fi nekkon ba Macky Sall di yey may kuro maki son excellence ken xamul lu muy wax legi mo ngi non yepna bo ndanu la mo ngi non ak timu lan ay Françoise Hélène ak ay lan boy daanu ci Facebook yeb al waxaw Facebook bi yeb ciogu yek jagg yeb la dajalo ak tok ñom kay di courage ñun en attendant ñun ñogi ci comme ñu ngay waxe les questions gorgolu len gën tontuma waaw gën tontuma wa comme numa kay waxe rek man mom tay ji ni alhamdullilah tabarakallah machallah 15 novembre 2014 comme bak jappale ni ko mën na def ay 19 safar waaw na dem 19 safar bok néna la samen gaay ya lu len laaj mo gën totun mo gën gën di am lu gën di expliquer waaw lu len laaj gën tontu ko mo gën gën di jema out lu gën di expliquer waaw kuro maki est la personne la plus mal placée pour am kumi xass sénégal kuro maki
la ilaha illa neena len senegal ñepp wal ne no mëna wax ba mu dess ko romak xam ngeen chingueuse sax su dekki won sax mëna wax sauf ko romak ken xamul lu wax mënul wax na jang wax ba paré la ilaha illa allah mom ka yalla nako yalla jappalé rek waaw ané yalla jappalé waaw té ka yalla jappalé rek giddiko waaw naniko mom si mère yi sol couche lay bok ya ñep ay partisan ci wo da ngeen commencer ko dajalel parce que mo ngi jëm mak 50 yag 60 64 mom ñu commencer ko couche wa dina soxla couche gu bari nak lolu ma len ko dina soxla couche yu bari te bo ngeen commencer ko ko jënd da sak kolo kolo won parce que tati teyewu si dara teyewul tati si dara waaw day ak so teewlu say tat mo a partir de certain âge mom da ngay xelli comme nu ngati da ngay xelli doto ki quoi comme robinet bu sen lolé en attendant on continue à nos moutons sama gaay man dama né pourquoi toujours gaay ñom dal ñom ñoy ki quoi ñom ñoy dagalé pourquoi toujours gaay ñoy dagalé ci affaireu yamba bi c'est quelle relation le sama mbokk yoy am ak yamba bi dagalé rek su nekul yamba bi ñongi mandi di accident rek hein non ayda diallo bay len ayda diallo fu mu ne ayda diallo su makay baña lalat encore mu dugat fenen gaay mer parce que ayda diallo sa relation c'est avec le père noël c'est une grande relation néna len ayda diallo problème bi moy père noël da ka hembem père noël da kay hembem am ngeen hembem ma sha Allah tabarakallah néna len yaay boy bi soful yaay boy bi soful xéssalam masena xam nga nga xéss ba paré nga léral masale masema amna potentiel amna ginnaw amna kanam té amna déhanchement machallah tabarakallah rafet yoy non nak ñaawul ñaaw yoy tamit en fait lolou tuba bi nan sexy mo ngi ki dal mo ngi bëggal Père Noël si lam yu wex yoy nonou lenen lay gis luddul yalla luko wexal lenen la luddul yalla lasso gu metti gi te ñepp xamne lasso nu muy mel lasso lu muy gëna di yag di gën di wex lu muy gën di yag di gën di wex lu muy gën di yag di gën di blanc may pa xamnañ fi num fa démé néna len ana Moussa Mbay gaay di ki nangam man la ah problème mak pa bi waxo len ko té non la fa démé pa bi si togom tok yu ñëk bala cheikh beccio si déam bu bess nekété pa bi ñëk tek marakis ñofu mak yoy non waccé tek marakis di ki bëkk nek xamna nu mu dé faat bëkk nek bi sen ba sen affaire yu ëpp doolé ciow li né kër wax gi bëre nu yobbu may pa ki yaay boy duñ ko dé yaay boy lu cheikh beccio xam ba ñëw gaay laq ko mom la cheikh beccio wax ko señ salu xamul parce que señ salu tamit ciaga bu goor tour katu malboro bu bon ak ay bon sapé lapin lay def waxuma la sax bon sapé lapin serigne salou tion bu mu sonal beug jigen mom da don dem njur pa bi nek fa di ngalé mom mi xol ci xalé di fat ci ginnaw di tirer rek la fa nekké mom tammi vrai sniper tireur d'élite sniper bu bon papa bi xamone ni ko boy bi do am future amul ki amul togay te deugur moto pa bi tamit nak ba mu demé ayda diallo tamit am fu mu jaar ak mom suruk pa bi jeufru manam ni ke djuroom ñaarelu jabar bu ko fekk ci won ci bir kasso bi bu ko fi tejeewo ñoon rek pour yendok mom jox ko suluk sumbux waxuko dara mu bako fi ñuk dem wax ko ayda ngeen wala yousen man xam ni ke ayda am na fu mu ko jaar amna ay lumineuse la doon sol guddigi lumineuse am ngeen lumineuse nantay lay waxal waxuma célibataire yi nak boy nek fi di saga wala ay affaire ki te ngeen xamni ko xamoo len dara dara jor len am nga denku nu len dara waru len waxu nok yeen on parle au responsable nit ni nantay la ni wa on parle au grande personne les personnes lumineuses mom len may cheikh beccio ciopel secret bi wo ko ba muy ñew de ko ne ko xolal ni ak ni la fa tajo gaay ni du ñuy fa ñom ñep ñu ñep ci bokku yam kenn du ci mbacke kenn du ci fal ñom ñep du len rax parce que mom ligey na ci ngou bi cheikh beccio fa la do ligey cheikh beccio lan moko yobbu cheikh beccio lan moko genné ci ligey ngourou senegal kep caisse
kep caisse té fumu do ligé préfet préfecture lu fa don romb lu fay romb ci ki ak ay information bari na sa way a pris beaucoup de secret tok xamni ke gaay ño bokk yam pile ak face la yé amul mbacké amul ciun mu ñoo fexé ba dugg ci tek nandal soxna ay de ne ko yaay boy affaire ni la fa démé affaire bi rumbox lola affaire bi rumbox lola sa way ne ko bay affaire ni la fa démé rumbox lola ni donuy soop tek ay affaire ki nak ni la fa démé diway bayam diw fe la jugé diw fe la jugé togal fi ba mu neex ma ngi dem bay la xaliss bu ma dooron fe li yo ci dess addiya yaangi ni affaire yaangi ni cienel kula sonale nga wax ko baxu mamam si selo non la len sonale wa touba 1 2 3 ki so waxe mu dalay tegal sa baxu mam parce que xam sa baxu mam dafa graw fofu nak la affaire bi commencé ciowli ne keur gaay commencé say nek ci wax gi baram don't even jump yeah motax nak de gomol ah père noël mom nakete yo man dama ragal sax ba cheikh beto din ki ah parce que c'est bizarre de est-ce que père noël so wacce ko pour jëm ko donu tamit hein est-ce que yaay boy bobu tamit bokul sax ci problème cheikh beto parce que bako cheikh beto takke rek le problème yi commencé ray fi dugg kasso genn fi wacc def ki dangam ki en tout cas ya une mafia encore derrière ça en tout cas ay da jallo ngi non lenn ci dess nak dernière solution dernière affaire premier pierre juma ay da jallo jigen imam mu taxaw jité lolo ci dess gaay ngi tok nu kay nan ki rek waw mam kay nen setan nak fi yek sulu new gën deg nu tek premier pierre gaay nan premier pierre lan nu ne premier pierre ay da jallo ah premier pierre lan mosquée ayda diallo juma ayda diallo billahi gaay nek fi di ki te kan moko nara soutenir père noël do ah ba fay cioli na we wa jigen bu ki dundit yep wax la wax we wax na gi sun ken meunul way lu way def bopam we ah lu way def bopam moussa camara poser ay question meunou ko tonte du lu way def bopam legi ndem fuk nu juk ci mom fuk nu kep ko fuk nu am ko Vous êtes formidable quoi. Non mais dis donc. Néna len gars. Ay da jallo de mom. Gaay mo na ra nek mbekté wu bay fali. Mom la bay fali sonni di xol di mballo ki di daanok di juk rek. Waaw parce que c'est bay fali xetu jigen tamit souvent da lay donen di sonal de len koy manke mato sunu gisse yar yoy non mbektew bay fali en tok fof rek waxnu patrice non patrice ya pas de patrice serigne murtada mo changé won faux nom mo amone faux papier tunde won bopom patrice en fait non la fa debé won quoi y a pas de patrice de y a que des ñuxitu lahi ki on créé des faux noms comme suñu gennu guddigi baye sañ jabar yi ci kër gi dem ki amna num fa démé laaj len dem la nga laaj boy bass ñaata boy lay fayal ay appartement kaw da ngeen koy laaj boy bass ñaata choro la am kaw ba ci biir senegal bi fof ñaata boy yu ndaw ñen senegal da ngeen fay tok gis ay boy yu ndaw di dawal ay auto yu rafet yor xaas gu bari ligéyu nu xeyu nu gontu ni ça ne vous sonne même pas la tête deug rek ayda soful nak ayda su mako joxon ni mo daf ko ñaarel wote tarixa tamit ah day bax de tek tarixa wax deug bi ah wey ah la lu mbeut beug mom la bar beug yag na ko wax na gaaye mo degul rek lu mbeut beug lol la bar beug de teud jaaxaan di saw mi dox nak ko bañ yomi do yett do jang do am diplôme do am dara teud di saw mi dox tout va bien milliardaire comme ça
moy lolou kay mom moy lolou a dédé on interdit à Aïda Diallo de fêter le magal du ni sop xam nga magal su nekké su magal rek vrai mouriti nak lay waxuma ñuuxiti vrai mouriti lay wax mouriti waxuma ñuuxiti dé magal rek mourit fo tolu magal serigne touba ba mi woté magal ba mi santané magal woté wuko touba dané fu nit nek mën nga magal magal seigne fallo ko woté touba seigne fallo commencé dajalé gaay mais magal c'est pas obligé nga ñëw ba touba pour magal Aïda Diallo fu mu tok mën na magal déggo lu mo la wax mouritou lay mourit vrai mourit fo nek mën nga magal ci ginnaw mu ñor la nga duggal ko so bop nga daan ñëw parce que yéné la rek fas yéné la Serigne Touba ba mi woté magal néw non ñom ba nu démé na ba hold up jamono Seigne Fallou lén commencé won tek ay affaire parce que so lén xolé Seigne Fallou ñom ñoko ray fofu lén commencé fensa di hold up ba nan nan ñom ño andi kaaba gi xam nga andi nén makka fofu non Touba parce que Serigne Fallou sax mom ci bopom bëggon na dem makka do don aji dafa bëggon aji makka la c'est la si gis na jamono Seigne Fallou fofu la lulu bari tourner ñom seen bop ñoko ray ñoko posoné mu dé parce que luta Seigne Fallou ñu bari solo ñew diko siyar da na lan ba jaar nga ñaaren ba siyar nga ba jaar nga ñaaren ñom bëggun won ñu xamni que Serigne Touba ñong ko sul ñaaren motax nak leg problème bi jup falek gaay ak ci Touba nu koy advice mu baña dégg problème bi jup gaay ni ñuy sop nga mënu dara la ñom ñoko ray ñoko wacce fofu lañ commencé di wëlbeuti affaire bi Off lane commencé wolbati affaire wajal len kouromaki nak japp len bi épingler ma wol len nak kouromaki nak fi nak ngeen di doulé ya nak ñuko top ya ñep pour légui nak gëna xap xam nga nak gënënentu néna non fiancé wu sama yaay oh non Melville Fitzgerald dina len won nak sama atour américain wu yaay di ngeen xam ni que lu toll ni Fitzgerald lu toll ni Melville amusi man sama tour américain yaay souton mo ci nek xam nga lu nane souton mo ci nek bokku nu sax de golu mo lay wax motax man na len ku len di informer ku len di wax ne vous a pas bien informé ne vous a pas tout di waxu len dara xam ngeen nak comme numa koy waxe borom tat yu froissé su démé bo nu wal ko jëndal couss day bëgg morom néna len moy lool koura maki lu muy wax xamul si xaju ñaari deureum né dala ñaari deureum xol bu jeex lay waxé parce que mom internet bi dafa ñëw top tatam bi wasaraw nu ñëw ceppel ko nu topal ko langal ko ba légui mom bëgg na légui ut tamit keneen ku mu yobale mais du fi dé néna la bay man néna len suma benen suba inshallah dina live genné len papier bu am touru sama yaay tout au complet fi aux États-Unis ngén xol ndax di ngén ci gis Astok Fitzgerald wala ki non sama yaay waxuma la dara pour wax gi gëna clair dafa marié wu won sax fi waxuma la bobo gëna dé fi nak mom ku fi yag di nga xam nu muy doxé ñaari système la motax sama keuytu yaay sama affaire yaay yépp man xamna nu mu démé néna lay ya dégé na touti pour ñëw fini di wax dégo len dé koku nonu sax nek ci keuytam koku non mu fi marié la dama kay gis ni ba barki demb la ko mujjé gis barki demb ni mu romb ma siar ma ñew nu tok waxtaan keki nangam donc bok lolu nonu ngeen di jema wax di expliquer comme numa ko waxé encore c'était petit problème pour ma mëna sax tej encore le débat hein japp nañ sax sama yaay comme encore mu doon taxaw duma né sax fi ma nan château rouge bois de boulogne ku xam château rouge bois de boulogne xam ngeen château rouge diapal ni que sa sama yaay mo nekkone directrice château rouge gis nga ñoon ñuy taxaw château rouge boîte de boulogne ba mu jeex ñep sama yaay mo nekkone sen capitaine mo nekkone sen leader ya ngi comprendre lolu encore une fois on s'en tape ya ngi deg legui man fa len tollu moy les questions là kañ gën ñuy yërem ngir yalla nous répondre parce que lu ngeen di wax encore c'est deux choses différentes domou tiaga bi wala domou tiaga bi lacc nañu ay questions yu ñu mënu ta tontu wala ki ñu lu lacc questions yi bëgg na no def yaayam tiaga wala bëgg nañ ko def domou tiaga lan mo leen ci gënal en fait fokk vous faites votre choix
Mais les questions mom sont toujours d'actualité. Faut que vous avez questions, vous avez fait des réponses. Maintenant, c'est vous qui faites votre choix. Domou Tiagabi, wala domou Kharama Tandiaye bi mo sulli question yi andil nañu ay question yu ñu yem wa ila bëgg nañ ko ki andil nañu question yu ñu yem mais dinañ ko def domou Tiaga. C'est à vous de le faire. Mais su ngeen wëré comme numa ko waxé ba ngeen paré rek lu wundu wax gi yépp tay ji ni waaw lutax nga nan ki ndem Tiaga la wala lutax nga nan ki wala lu waral li wala lu ko jaral li wala lu la jaral ngay tok diko fénal wala ki ni nangam. Encore, on revient au même point. Moi, là, de faire la question. Les questions, moi, là, 33 femmes, n'y a beaucoup de bail. Ben, demi-sœur, Lucie, alors. Julie, si gay, il faut le cousin de Julie. Ben, ou tout le cousin de Julie, n'en laisse Julie de Ségé, mais am souci Bob. L'eau, lui, Julie, si gay. Te joke, gagne, te joke, aïe, four, fallen que te joke. Ah, c'est une fangue, que soul. Tout bas, ou l'engarin. Lutax ngeen di sandi xaaliss ci bamelu nit lolou lan la ci islam wax diine la wala aada aada bobu ban façon aada la question yaangi 18 safar lan ngeen di safara demu serigne touba ñibiss bi wala da ngeen may tan beer feder point donc c'est ça le but après toute cette barbarie. Si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que toute cette barbarie, lan moko jar, c'est ça le but. C'est là ce qu'on était venu. C'était ça la base. Li moy problème question yé waral li lepp mais japp len si nous dal di meuna paré ci wax gi nu meuna paré ci wax gi da ngeen sey japp nu meuna paré ci wax gi hein am len jom lolu mom moy am jom parce que néna len saga. Saga du tak mais saga bala ma don neex nga xam koy saga mais comme tay di ni man numa goré ñew gëné sama bop woné sama tour gëné xam neubatuuma damay yomba attaquer je suis une proie je suis une cible facile kuma bëgg rechercher mën nga ma rechercher parce que laqatuuma ku bëgg def dara sama der mën nga ko tek ci sama der wax laqatuuma c'est aussi facile de prendre des caca diw ko sama ginnaw. Parce que je suis là, c'est mon nom, mon prénom, mon tout. Bon maintenant, c'est facile. Bon maintenant, fenn ñu bindul nak, wax ñu pas santé, gemiñ ak nop, kañ ngeen koy léral? Kañ ngeen koy léral? Lolu la leen wax. Hein? Néna la ñu bari ñu fi tok di wax ni, nañ ko ñëmé rek. Amna ci ko xamné ki yu bari di tok di sag, ñu ñu ngembay ki di nang. Sutuma sa waaji ni di wax néna la ñom ñep ci fisu. Kurama ki len bokay ki mais ñemewunu ñemewo len ma yeen xamna len xam ngeen ma xamna len ñemewo len ma neena len man may sen bay chaque jour ma wax len ko dama len di tingom di daw ak yeen di door ay double salto ay prier avant lepp lay def ak yeen may sen bay chaque jour ma wax len ko ñemewunu ma peloton ngeen di def pour ñeu affronter ma ci ay lan ay faux profil kuma ci jégué kuma ci jaakarlo ak man genné wax ma lo ma waxul ma genné tamit jaar rasul am fumay taxak yo lol xam ngeen ko ñun yag nañ ci réseaux sociaux on est là ma lu ngeen kéki lol di jënti wumako ñëmé wo lan néna la ma groupe ngeen mëna def pour ñëw man may boy bu len jaaxal man ma koy dagat de ciéné len tontu len ma bala ngeen mëna am fit ngeen laqatu ci ginnaw faux profil man nak bala ma gëna mëna am fit ma yéw taal sama kanam won len sama ñaaway wolen sama ñaaway wolen sama wax gu beuri boba la am fit ñemelen ko boba ngeen xamni ko mono len sox sax pare golen ya da ngeen di jang laaj len ko niko fi doñ essayer montage ak collage ak di jema ki laaj len ba fuma mujj ak ñom ya da ngeen di ki da ngeen kay ñeme mais ñeme wolé lu ngeen def bëgg tok ci albi di wax motax mono len ñeme tontu mono len sa ñeme jaamu yalla yalla gi mënoneñ ko jëm Allahu bi day metti day saf sap sen nop Allahu bi day tang jeur sen nop la ilaha illa mënoneñ ko ñëmé tapette mo tam na leen mourid yoonu tapette la sen la bi ñëré li leen ngembo bi mais ñëméwunu amunu fit bi non fit bi si leneen leen ko tek su wax gi bëré nu daadi ki ni genné ñew tek ay affaire fi ñëmé leen ko gennu leen. Non, mais gëdd leen sa wax waawé la ki jëwéwul ko. Mais tontu leen, man su gën mo tonto sa man moma gënal gën. Laqatu leen sax amul problème, mais tontu leen. Du gën ko tontu, man néna leen samay pess yu bax la yor. Samay duma yu neex,
man luma yor day duma xalé day duma mak day duma toute une génération day défar père noël défar cheikh défar ñuxit la ilah non bay fal 5 mois la lay wax de du ngeen ma am fenn de go luma len wax da yow na way waxuma la sax ki pour mu gëna dédé waxuma la sax ay melvin fulzerad xoma melvin fulzeral xoma melvin xoma sa mom nu mu koy waxé mel nel mark zuckerberg wala nga dadi né bill gate wala nga dadi né tom thomas jefferson wala nga dadi dem brad pitt wala comme nu mu koy waxé rek on s'en tape je m'en tape et holal on s'en tape la lay wax ni on se le met là encore ñun instant gi ni lenn mo nu soxal comme lan mu nu soxal rek moy tontu yi voilà tontu yi mom mo nu soxal mais yoy ñu gën di wax yoy mom yeen koy conjuguer le au plus que parfait mais instant gi comme nu mako waxé rek abdou guité seko mo mapate jongo melville fulzeral xoma melville fulzeralo Anthony Guzman, Brad Pitt, Tom Cruise, Morgan Freeman, Bayfal, finissez le dictionnaire. Kholal, on s'en tape. De Gaulle, luma len wax. Na sama yayi sax kholal. De Gaulle, ma. Kan le pape Jean-Paul II, le prêtre de la synagogue. Kholal, what the fuck, on s'en tape. Nous tontu yi len wax. Néna len tontu yi la len wax tontu yi digën ci gor bi lay walay digën ci gor ya lu ngeen di wax ak lu ni wax yalla ak yali la wala lu ngeen bëgg duggal fi ak man luma len di wax yalla ak yali la néna len man lu ngeen bëgg wax lepp c'est votre problème waaw lolu mo len nara ump fofu ngeen nek di gor gorlu 4 mois 5 mois fekko len fa dara lolu len nara ump mais tontu du ngeen ci gor lolu mom c'est votre problème néna len yag na len né tout ce qui peut vous faire plaisir moi je suis avec y a pas de problème sa yaay tiagala sa bay gor jigen la yow gor jigen nga yow doma kharam nga oh sa yaay amna far fele sa yaay amna jeuker fele oh sa yaay amna xawma comme nung ko waxe sank melville fulzeral oh sa yaay amna Anthony Guzman oh sa rak xawma lan oh sa jabar le oh en tout cas lolou ay waxu sos la comme ngeen koy waxe lolou c'est votre problème mais sama question comme numa ko waxe rek tant que ça peut vous faire plaisir amusez-vous mais yeen xam nga la mo ci gëna neex pourquoi du ngeen ubi sax Facebook ngeen ubi page spéciale diko fa live wala diko fa dougal diko fa def ngeen am touti jom sax ngen yegg grade ten yi ni ngen def ko fo ubi page tek ko fo waw page xam nga feñal Moussa Camara wala page xawma leral dundu yaayu Moussa Camara wala page la vie de père de Moussa Camara ngen gor gorlu si vous am ngen jot vous faites des enquêtes comme numa ko waxe xam nga ngen xol ngen jema enrichir sen page quoi am ngen ci droit hein am nga ci droit manam ni ko page kenn momuko ku nek am nga sa téléphone lu way neex def moy lol kenn momul kenn ku way neex sosal ku way neex fenal motax nu judd fekk fi ay fenu 100 ans mënun ci dar nek fi di waxo deug ay da ngay sonna sa bop lu nit su xolé lu wex ne la lu bleu la kenn mënun ci dar mais da ngay am ambition do ko defé ci page jamul wala di top ci ay commentaire da ngay dem ubi page wala nga ubi groupe tuddé ko nonu def recherche diko fa dougal mais comme luma ko waxé rek su ngén paré hein su ngén paré tontu yi c'est ça le problème parce que lu gëna bon moy bëggo tontu nit ki nangul la en fait lolay wax nit ki nangul la yow nit ki nangul la ba jox la le choix ba jox la lepp mais nak un moment nit da ngay goré xam nga tay di ni suma don sisu dama na len buma kenn saga wala nek fi di saganté wala kuma wax li ma kay benn tek yeen ñi di def faux profil ak di bandi lu ma leen gëna mëna cibler gëna ma leen topat ba xam kan la néna leen ku fi yor ñaari téléphone ba yor ñetti téléphone day yag sax faux profil nit ñun jang neen xam na nu ñuy topé ba top ku lay top ci ñoo ami wontel ba xam ki moy kan domaram yag neen ci donc on n'est pas dans ce chaque lu way ne parce que xam na ni que am ngeen lu leen nakari question yi ma ak yeen xamna fu ni muju xamna ni que da ngeen tit
té ku tit moy lolou sa dom sa sok sa dom bu nga jur atana tit saga la man sama dama kay fataliku sama rak buma bok ndek bay tit na ba saga sunu papa ci kanam tout le monde ñepp tok diko xom mu saga ko saga amna ñepp li mais c'était parce que lan dafa ragal duñ ko walon piqûre dafa fièvre ñu wal ko piqûre boy bi ragal piqûre mu ñew docteur bi ñew dafa piqûre bi ba génné sérégle boy bi gis piqûre sérégle bi ci air bi té pa bi daf ko naxone kèn du le piqûre kay ñu dem du le piqûre du lay xol légui nak mom nak le fait que pa bi nax ko na mu gis mu ti tamit ak joy bek khatara ak yuxu ba dafa saga pa bi nan ko sax da ngay fen di wax ay affaire ki di yuxu di joy di xol échappatoire. Donc après pa bi té pourtant pa bi merul dafa comprendre dafa ko xol dalal ko dé bu ñu piqûre ba dem ñu dem donc man yeen non la lay comprendre sen saga yi sos yi tepp fen jema ki c'est parce que da ngay na paniquer da ngay na tit ku and ak xel bu dal quelqu'un qui a le sang froid il trouve des réponses parce que son esprit réfléchit mais lutax mëno len am ay réponses néna len vous êtes en panique instant gi kër gi mo tassaro zumbur par la def légui nak lacune ak bruit bi si saaga ngeen ko bëgg camoufler mais yeen ñu ngeen ko sékkal ils sont trop patients et ils dono andaké ba gam ko ñun ñu ngeen di def ni néna len 5 mois ku ko and ak yeen ngeen di pëndel té faalé wu ñu len ngeen xamni que ñi teyneen té fasiyene no dem ba ci fin bi man suma doon ruux ci waxu saga wala waxu fen wala sax ngeen duggal dar ci sama nday ba ngeen genné bamélam béné fé mu teud après ligueyam bi la ci paré jour bobu la tok joy luma wala joy nakarlu luma wala nakarlu fomp sama rongogne beus sama xol sigitene firi sama mbag xamni que nak ok il faut que j'avance lui am amna ba paré luma ci doon bañ dem na ba paré donc c'est fini le reste là ah dama kay bolé ci ligéy bék jaamu yalla gi le reste lepp lu ci ñëw dama kay bolé ci jaamu yalla gi ak ligéy gi xamni que li dafa nekk ci walum mission bi point réponse yi lu leen ko téw répondre depuis 5 mois réponse ti simple lu leen ko téw répondre depuis 5 mois xana seen xam xam da leen rire 5 mois parce que day yeen su nekké nak 5 mois mëno leen tontu té yena nek ci deug comme Macky Sall bi ni ñuy dakk ji bob ba légui waxu contrat ak waxu deuk bi ni té mënul faalé kèn donc mom tamit mo nek ci deug man day j'aime pas les un poids deux mesures quoi on fait seulement yemalé ko ku nek à sa place ah lu leen laaj 5 mois mëno leen tontu nga nek di wër di saga di wax ay waxu pitch Macky Sall tok ci deuk bi sacc xaalisu deuk bi di wër jaay contrat def lu ko neex bo ba légui fu nek ana contrat sa way faalé wu donc Macky Sall tamit amna deug bu kenn faalé kenn comme légui la ci joratul tontu donc xam lutax Macky Sall won no rendre ay compte da am ñu wala rendre compte am ñu wala rendre compte pourquoi Macky Sall doit nous rendre compte ande lolé son problème day am ñuy def ils ont aucun compte à rendre ah mais donc personne ne rend des comptes quoi voilà man da gay luma len wax néna len dal metoul waaw ma len wax metoul de dama laccé ngén saga sama nday metoul ma nangou di xaar ay tontu ba lay ngeen baña goré dama laccé ngeen saga sama bay sosol sama nday sosol sama bay genné samay photo ba melou nday tout mal wax seni affaire lepp tek nom d'oiseau bu nek ci laccé rek té ba lay amaguma réponse ma nangul len ko nak né len amul problème mais jox len ma réponse ba légui ngeen bañ Gore fal la fetéti légui ci doomu adama way e way gore fal la nek légui ci doomu adama ah gore fal la nek man néna len saga yu ma fi génné yépp dam len ngeen revisiter saga yu ma fi génné yépp du ba ngeen sagé sama nday dé non ba ngeen laalé yonenté gi mom
damay dof wa koku mom moy ñom ne damay genn pété en plomb ay affaire ki mais sama nday saga ngeen ko fi wax genné doul sosal fen sama bay waxi nopi man waxi nop sama soxna sama dom bu ndaw gi sax reccul tout le monde dedans ma nang tok di len ki bo ñane ñu woma sa nam yow xana sa njabot gi ki manalen reey len lek len oh no sa njabot ki manalen mayna len jël len lek len xorom len su ngeen amulé jumbo ngeen laaj ma jox le ngeen jumbo su day dem ngeen comme man néna len lepp j'ai accepté bon maintenant tontu len ma ah stop don't jump down don't jump légui tontu len ma hein gën baño tontu quoi. What's going on papi? What's up baby? Good. Hey guy, da nga ni nek nit nak. Yeah, he gonna dust you if you don't stop him to doing like that. You're doing too much. Stop what you're doing. Moto sama guy, man na len gan. Are you on? Yeah, I'm almost done. Man, my boy. Almost done with that shit. Fire last night. Oh yeah? Yeah, but you gonna hear my shit, you don't like it. Comme sama guy. Numa len ko waxe rek. Lolo mo fi nek rek. Instant gi ni. Wax gi moy. Dégg na daal dem jappat nen encore benen dealer ci dëkk bi quoi. Un autre grand trafiquant nak. Gaay nañ ci wax dé. Fexelen ba nengen ci wax nak. Ah waw. Nengen ci wax dé. Waw té tuk katu yambalon. Ligne bi kay ubbé ku na. Sama ligne ubbé ku na dé. Ligne bi ubbé ku na yag na. Malin ubbé ku na. Mané ko pour nga deggo fo nga abonné ci page bi té da même tamit fo nga ami non tu n'as pas besoin d'être ami là mais il faut seulement que tu t'abonnes dans la page. Sama gars man da lol la amone luma len di wax quoi comme numa kay waxe sa su nek rek senegal mom suñ ko beugé liguey buñ kay commencé liguey ci deug wax deug mais suñ ko beugé liguey mom daf ko ci gënalante fen neub ay fen fenalante day doy war de lolou mom amul ma dem te ñew quoi légui nak na len nak sama gaay le combat continue rek. Le combat continue. Képp ku fogné ni que da nga le combat bi wala lumay wax wala lumay lijeenti pour ngeen lijeenti ko c'est en essayant di djema xol nu ngeen duggé pour fénal ma wala nu ngeen duggé pour djema exposer wala nu ngeen duggé pour djema tek dara sama ginnaw xamoo len ni que ça c'est ça qui va me rendre plus fort parce que vous êtes trop bête. Lolu ça va me rendre plus fort. Waaw motax nak man na len té ngeen noppalé ko su ngeen noppalé ko lé man je ne comprends pas pourquoi ça me kibi gars de ni ki su ma prouvé ça ne rend pas bien ñu def rek ce ñep ma ngi len di jema prouvé mais ça ne rend pas gay moy lol de néna len su ngeen bëggé sax la la wax exposer moi créer len bind le livre ci mi mais xolal du man may ñeu gérer problème c'est pas ma vie pour le sop non néna len c'est là vous allez me rendre encore plus fort parce que lu len wax ak yeen fu ngeen lu ngeen bëgg wax ñu néna len nous sommes maintenant réveillés jamono ji cette génération nous sommes pas la génération dupe la génération telle rek comme nous ko ndama race bi don waxe ndama race mo la morgan bi ce fou là comme nous ko don waxe nan da ngay deg teul ci biti rek gaay daw ku nek genné bop nan ki ñun defatu ñu yoy de lool non mom jamonom la woon mom
ñom sen grand yek ñom ñom ñoo doon dégg télé di ki ñun à la rigueur suñuy daw ñu gënu buntu bi ci terrasse bu leen jëm wala chatal palantère nous sommes plus bêtes xam na ni ko am nay balle perdue xam na ni ko nit dina la xamé né ya nga fa woon nous sommes plus bêtes xam na lu ñuy def bu baax donc nak yool fook ngeen xam ko salam aleikum aleikum salam téluma radja xé ñu daal di daw ñoo and on ne fait plus on ne le fait plus lolou ko mbok da ngeen koy xamal sen bop tamit xam ni ko moy lool nous sommes plus intelligents aujourd'hui nous sommes plus canalisés nous sommes plus cultivés nous avons plus d'accès à la recherche et à la connaissance aujourd'hui donc il y a na de ces choses wala de ces merdes you guys fogné ni que lolou ça ne marche plus lolou sen jamono lo won lolou fokh muy clair ci bop yenn fouy voilà légi nak nous sommes dans une autre affaire ah de Gaulle moi gis nen fi dom bo xamné bayam ivrogne la won de Gaulle mo la ivrogne bu bon ndayam moy lolou té mo don ubi jakaji moko don balé diko yéssal encore nous au jeu de nos jours lu ngeen bëgg nous on est des gens qu'on ne juge pas les gens pour à cause des autres nous on te juge toi sur ce que tu es et ce que tu fous encore une fois nous sommes pas dans vos conneries yenn nak lool mo leen yobale ba ngeen fone que c'est comme ça qu'on règle les problèmes wala c'est comme ça que la vie fonctionne wala c'est comme ça c'est là où vous trompez maintenant c'est fini tout cela ah yo yaay sa bayfal on s'en tape Sénégal est dans une autre avancée lool da ngeen bëgg ngeen def sam xel nous sommes dans un autre monde maintenant nous sommes dans on évolue on va grandir par force tok di waxal nit rek nit gëm ko ni légui yo pay la dé mais ñun yoy dem da ngay wax naan di fanane di wax ni na la nga wax ba paré ñu la so paré nga tuni ñu xol on a d'autres chats fouetter on a té santal yalla suñu so ci amé parce que su du lodu lay dag sax dem liggéey on a d'autres chats fouetter bay lu leer la len wax fenn yu fi yag moy lolu tay ji ni une fois encore néna len man sama lamiñ bi ni mëno len ko yey sama nday woté wul tariha sama bay woté wul tariha sama mamati mam woté wunu tariha woté wunu kenn néwunu kenn ka len ma teyere sen tiabi yobul len aljana donc tay ñom suñu démé bu ñu am descendance ci sen biir bu dem bay jaamu yalla bay tok bay xalu bay xalaat wat yalla ap ndam la ci suma descendance donc tay lu ngeen di jëm exposer di wax ni donc jappale ni que donc may ndamu descendance bi donc sauver na len parce que ben nit mëna sauver ñepp su ginnaw mom su len su ñëwé su nango mu am nu mu taxawé am nu mu yërmandu donc man lool mais yeñ ñi nak sen mam yoy wota ni que ñoy yobbu nit ñi aljana ñoy yoré tiabu gaay nu len di laaj nan la fa nara démé ngeen bëgg fe andi ay waxu dof quoi bëgg jaxassé carte nous sommes plus dupes yéwu len lan len wax su ko défé nu def nonu ba ci benen waxtaan am jam xam nga daldi continuer waxtaan bi comme nu ko défé sa su nek rek daldi ñew nan len nonu père noël bi sax jappalé manam ni ko jang na Père Noël bo xamna ni ko jangam sodi wu du jité mukk xalé yi rek la fa nekké yi ki di nangam mom moy lol non motax instant gi ni gaane hein yalna len yalla jappalé yeah instant gi ni mom yeah Sénégal first yeah fuck the rest quoi yeen ñep sen waaw comme numa ko waxé rek yalna si yalla def lu gën sen wajuri sen ndey sen waaw sen ligéy sen am di jamm sen tout tank yi tout yalla ci yalla def waaw mu nek lu am ñam lo xamna ni ke dal luy soté ku di walangaan te kenn du ci mën dara waaw légui nak fenn bi ci Sénégal mom ak ñak jomb ci Sénégal yalla na fi juggé yalla ñu yalla féwolek fenn bi ak ñak jomb ci dëkk bi parce que dëkk bi wal nañ ko ligéy te li du moy ligéy dëkk bi lu li moy ligay dekk bi tok nan ay señ bi sasna ma li ay yu ki nangam milliards yoy non yep ñuy deg ni te mënunu ko gis mënunu ko lamb mënunu sey daj hôpitaux yi gëna bécor suñu ndey di bossine ci ay sarète ndox bi sétul ndox bu neex sa pou nga nan ko c'est un problème hein non mais on doit se réveiller voilà légui nak comme nu ngi koy waxé rek ma ngi len di ñaanal lu def non ba ci benen live benen waxtaan nan sama mbokk ñuxiti gorgorlu len parce que tontu mo gën yi ngeen di def comme numa ko waxe sa su nek rek wa parce que li ngeen di def ni man ak yeen day guddal jël
xam nga day guddal jël gi quoi na kenn xam nga rek mu dal diko leral ku nek xam nu mu taxay mais li ni neena len yeen su ngeen xefulé sax bay oo yeen da ngeen ma xamul billahi su ngeen xamone da ngeen di uti lenen su ngeen xamone da ngeen uti lenen dama nara ag ak yeen ci ben niveau sa gaay dal di ne non ki di dafa ñak jom wala ki nangam fekk du ñak jom give a fuck la xam nga lu nang give a fuck on s'en fout lolu on est plus de cette génération ñun meurs yoy non sujet tabou yoy non affaire yoy non lolu loxotetu ñu deug moonu manké ñu deug moon mom leen bécor do no bécor deug ñun deug la ni wut quoi voilà comme bok nak ñang leen di siaré ñepp ñu def non ba ci benen waxtaan peace love and harmony.